leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy dooree ba tey ren ak mbirum ki nga xamante ni moom moo di Abdoul Aziz Ba ñu gën koo xam ci Aziz Dabala moom nag ñu faat ko ci biir néegam ànd ak benn jarbaatam bu wékki turu Babacar Gano ñu gën koo xamee ci Wally ñoom ñaar nag seenu faatu ba tey jii rek mi ngi gën di leer ndax nag bu ñu moytuwul daañ teg loxo ka nga xamante ni moom moo def jëf jooju wala ñi ko def ndax ñoom nag ñu ngi ñuy xamal ni que sax ci enquête yi daal ñoom seen téléphone am na ay xaalis yu nga xamante ni dañ ko retiré ci seeni compte transfert d'argent ñoom ñaar nag ñu fekk leen dëkk ci ab appartement daal di leen jam Abdou Aziz moom nee nañu dañ ko daal di rendi waaye itam ka nga xamante ni moom moo di Wally dañ ko daal di jam ba la nga xamante ni moom moo di ay butit itam génn lu ci mënti am daal enquête bi jamono bi dig moo ko yor moom Abdou Aziz Dabala sax daanaka démb ci alxamis bi lañ ko daal di jibal boromam ab mbooloo mu takkoo takku daal di koy gunge këram gu mujj mu nekk nag naka rek tiis bu nga xamante ni askan wa yeewoo foofee ci diwaanu Pikine ba tey jii rek làmboon nañ ko di ñaan det ña nga xamante ni ñoo def loolu wala ko def yoon mën koo teg loxo ba tey rek dañuy wax itam ci faat yi nga xamante ni bëri na ci biir réew mi gannaaw sax Abdou Aziz Dabala foofee ne ca màggal Tuubaa itam benn scène de crime daal na fay am benn xale bu góor buy wooki turi mu Jóob moom ma nga xamante ni sax dafa jógoon foofee te jàmm gën bu Ndakaaru dañ koo daal di jàmpaaka mu daal di faatu moom nag ñu ngi ñuy xamal ni que sax ab dawalkatu sareet daal bu nga xamante ni ñoom ñaar ci ab jàppante wala ab werante la lépp jógee ba mu daal di koy jàmpaaka moom sax nee nañ da doon dem ca jumaa ja ngir amal fa la nga xamante ni moom moo di ziyaaram waaye sax loolee mujjul àgg ndax ci loolee la daal di ñàkk ba kanam ka nga xamante ni nag moom moo daal di def jëf bi sax daal nañ koy jàpp yóbbu ko foofee ne ca commissariat bu Touba jamono bii nag rey yi bëri na loolu waral sax ab sociologue daal jàpp ni Sénégal meloon démb ak tey dafa mu daal di wutee loolu ndax nag bu njëkkaan communication bi nga xamante ni moom moo amoon ci nit ñi depuis bu ay téléphone portable ba tey kenn rek ku ci nekk ci ñun daal la nga xamante ni moo la ñor moom moo di sa bëgg-bëgg bopp waaye itam sax yërmande amalu ci nit ñi firnde gi rek moo di foofee nga xamante ni fa la Aziz Dabala dëkk dégg nañu ay voisins yu nga xamante ni nee nañ ñoom déggu nañu ay yuuxu waaye taxul benn yoon ñu daal di xool ana lan moo xew ñu bëri nag jàpp ni daal réewum Sénégal bu continuer nii dina mel ni ay dëkk tubaab yenn saay sax mën nañoo faat nit te kenn du fekkee wala itam kenn du taxaw sax seetaan ñu daal di wax itam ci beneen mbir bu nga xamante ni xew na foofee ne ca diwaanu Daaru Rahman ñeel nag benn xale bu jigéen bu nga xamante ni daal benn waay moo jël ay martu daal di ko koy dóor ba yaram bi nooy nepp foofee ne ca commune bu Wàq daal Nimzaat ñoom sax ni nañu xale bu jigéen bi daal dafa daal di bañoon daal moom xale bu góor bi ay proposition yu nga xamante ni daf ko defaloon ngir daal di sekk ak moom loolee sax moo waral daal moom waa ji ca mu gëntal daal di jël marto daal di jël ka nga xamante ni moom moo di xale bu jigéen bi di wóoki tur es gomis dóor ko ba yaram bi nooy kookee sax hôpital la daal di mujjee moom mi def loolu nag jamono bi sax dañ ko daal di placé en garde à vue keneen itam ku nar a amaat jafe-jafe ak yoon moom moo di Adama Faye moom nag fan yëpp sax daanaka ñu ngi koy dégg ci wàllum dem wuy ji yoon gannaaw sax ba nga xamante ni convoqué woon nañ ko foofee nekk section de recherche bu Colobane bu ñu motu itam daañu ko convoqué waat beneen yoon ñu ngi ñuy xamal ni que nag daal moom itam ba tey ci mbiru suuf lañ koy daal di toppee bu ñu sukkandikoo itam ci ab journal bu nga xamante ni daal dinay joxe la nga xamante ni moom moo di xibaar yi moom mi nga xamante ni daal moom moo di Adama Faye daal bu ñu moytuwul ay coowal suuf dina tax daal jamono bi ñu daal di koy teg loxo ñu wax itam ci mbir mu nga xamante ni xew na te diwaanu Thiès kaay loolu sax mën nañ ko jàppee rek ab film hollywoodien ndax nag démb ci alxamis daal ay samba boy yu nga xamante ni dañoo sàccoon ab gétt nag daal di aw côté Thiès ci 2 voies ngenti ñoom nag suba teel sax foofee lañ toog bëggoon noppalu waaye nag sax ñu noppalu googee daal la ñu gis police ñëw nar leen a jàpp kenn ñoom daal di tëb dugg ci àll bi kenn gisu ko keneen ki nag itam dem ba génnee gaas yi loolu sax moo waral ay tir de sommation moom moo daal di tax sax police daal di réussir teg ko loxo loolu nag ci digg bëccëg la xew mel ni daal ab film bu nga xamante ni dafa doon am foofee ne ci diwaanu Ngent moom nag mi nga xamante ni sax moom moo yoroon camion bi moom lañ daal di teg loxo jébbal ko commissariat bu Ngent lu ci mënti am daal ñoom malfaiteur yooyee ab gétt nag lañ yoroon mu mel ni sax ñoom ñii nag yooyee dañ koo daal di sàccoon bëggoon koo rawale ngir génnee ko dëkk bi waaye loolee nag ci liggéey bi nga xamante ni waa police def nañ ko moo waral ñu daal di teg loxo ña nga xamante ni ñoom ñoo def jëf ju ñaaw joojee ne tey jii di bisu màggal waaye itam nag 130e édition
bu màggal Touba bi itam daal gis nañ ni que daal lu ëpp juróom-ñeent fukk ak ñeent ci ay accident daal nay am waaye itam nag ñeenti nit daal di ci ñàkk seen bakkan loolu nag waa brigade nationale des sapeurs pompiers ñoom ñoo ko xamale jaarale ko ci ki nga xamante ni moom moo di capitaine Yatma Dieye moom nag mu ngi naan sax daal sapeur pompier ba tey jii rek la gën a mobiliser la nga xamante ni moom moo di ay dooleem waaye nag taxul ni que ñeenti nit daan nañ ci ñàkk seen bakkan waaye itam sax taxul benn yoon itam ña nga xamante ni ñoom ñooy saytu kaaraange dem beeg dëkk bi doon def nànk ci ay moto am saa ay moto yu nga xamante ni foofee ne ca kaw autoroute à péage ba la ngeen daal di dogalee mujj wu ñu dugg foofee ne ca diwaanu Touba Mbacké lu ci mënti am daal accident yooyu saa itam am na ci bu nga xamante ni moom moo am diggante Mbëxële dem Daara Jolof foofu nag ab oto bu ñu woowee wëpp yaa moom moo daal di daanu oto boobu nag yemoon ay pèlerins yi nga xamante ni dañ doon dem ci diwaanu Touba Mbacké fukki nit daal di jëlee ay gaañu loolu nag mi ngi am 20 kilomètres digganteem ak fa nga xamante ni moom moo di Daara Jolof nekk ca commune bu Kamb loolee sax moo waral waa sapeurs-pompiers daal di ñëw assister itam ña nga xamante ni ñoo jëlee ay gaañu ñu daal leen di yóbbu ci l'hôpital bu leen gën a jege. ñu wax itam ci mbirum escroquerie bu nga xamante ni daal ñu ngi ko doon àtte àllarba bi weesu foofee ne ci tribunal bu Ndakaaru ñeel nag nga xamante ni moom moo di Fallou Sylla ak Mamadou Sarr ñoom nag daanaka sax ay ñaawteef yu nga xamante ni ñu ngi leen ko doon toppee mu toll ci 4 millions loole nag sax moo tax ñu daal di àgg ca kanamu àttekat ba ndax ñoom nag affaire de multiplication de billets de banque daal lañ leen daal di jàppee Fallou nag daal di jóge ci ab famille religieuse bu rëy moom nag sax daanaka moom moo porté woon li nga xamante ni moom moo di deal bi moom ak nga xamante ni moom moo di Mamadou Sarr doon ko jàppale ci mbiri ñoom sax daanaka benn xale bu jigéen daal la ñu naxoon ne ko dañ koy multiplier la nga xamante ni moom moo di billet de banque yi ba nag ndax ci am ci mbir mi nag daal di mujj ci kanamu yoon àttekat ba daal di koy maanaam àtte waaye itam ñoom sax doon tewe dinañu la nga xamante ni loola la ngeen di toppee tëj nañ leen ku nekk ci ñoom juróom benn weeru kaso yu nga xamante ni dañ koy tëdd waaye itam sax ñoom ñaar daal la nga xamante ni moom la ñu daal di escroquer dañ koy daal di delloo ka nga xamante ni moom moo di boroom. ñu wax itam ci dogal bi nga xamante ni directeur des moyens généraux à la présidence de la république daal dina ci maanaam addu moom moo di nag demande bi nga xamante ni moom moo di demande de prise en charge des délégations étrangères à l'hôtel King Fahd Palace ñoom nag loolee sax Cheikh Omar Diagne daal li mu xamal ki nga xamante ni moom moo di Serigne Cheikhouna Mbacké di président du comité d'organisation du Magal de Touba que maanaam nag la nga xamante ni moom moo di état Sénégal daal xaw naa am ay jafe-jafe ngir daal di wuy ji ca la nga xamante ni daal loolu ngeen sàkk woon ndax nag ñoom li ñu bëggoon det moom moo di ñu jëlal leen en charge délégation yi nga xamante ni ñoom ñooy jóge ca bitim réew ngir mën leen dalal foofee ne ca benn hôtel bu siiw bu nekk ca Ndakaaru loolu nag état Sénégal daal dina décliner la nga xamante ni moom moo di demande boobu la nga xamante ni nag loolu la ñu wax rek moom moo di dépense yooyee nag maanaam nguur gu bees gi ni daal amagul matukaay yu nga xamante ni ñoom ñoo mat sëkk ngir daal di fay frais yooyee ne ca hôtel yi loolee nag nekk guléet ndax itam sax ñu ngi gis ay commentaires yu nga xamante ni ñu bëri daal di ci àdduna nag nguuru Sénégal at mu nekk rek màggal gi ñoom ñoo doon jël la nga xamante ni moom moo di enchant rawatina ci wàllum diplomatie ndax ay ambassadeurs yu bëree bëri dañ daan jóge ca bitim réew dëkk yu nga xamante ni amalante nañu ak Sénégal rawatina ci wàllum diine ngir daal di ñëw fekkee cérémonie officielle bu màggal Touba bile yoon nag ñoom daal dafa mel ni daal dugaluñ ci seen loxo waral sax ñu bëri itam daal di jàpp ni ndax du réew mi situation bi nga xamante ni moom la jànkonteel moom moo tax daal mbir mi xaw a yéexi noonu. tey jii nag yemoo ak 130e édition bu grand màggal Touba réewum Sénégal nag daanaka fépp rek la nit ñi daal di jóge ak li nga xamante ni moom moo di li wër àdduna bi ngir daal di ñëw màggal lii di màggal bi nga xamante ni daal moom Serigne Touba dafay daal di maanaam marqué retour d'exilam loolee nag sax moom Serigne Touba jàngale woon ci daal bis bu ñëwatee nañ ko ci bu dimbali ci wàllum sant yàlla waaye itam nag mu nekk nag màggal bu nga xamante ni mi ngi gën di rëy ndax nag itam ci côté économie itam gis nañ ni que jaaykat yu bëree bëri nee nañu ñoom ci gis la nga xamante ni moom moo di seen bopp ca boobee jamono itam ña nga xamante ni ñoom ñooy yëngu ci wàllum média ñoom itam ñu ngi foofu di amal la nga xamante ni moom moo di couverture médiatique bi ñoom daal daanaka ren gi nag bokkul ak yeneen at yi ndax nag wàllum tomisa itam xaw naa andi tuuti gàllankoor ca la nga xamante ni moom moo di couverture bi lu ci mënti am daal màggal atum ren bi daal ñu gis ni que mbooloo mu takku daal dinay ñëw waaye itam taxul benn yoon nag ña nga xamante ni ñoom ñoo di
suñu ay forces de l'ordre gendarmerie police ñoom ñëpp daal di lëkkaloo ngir saytu kaaraange askan wi niki noonu itam ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa service d'hygiène daal di taxaw temm di xool produit yi nga xamante ni daal dañoo daal di expiré te seeni ay borom duggal ko ci marché bi kon daal màggal gi lépp lu nga xamante ni daal moom moo di ay matukaay daal ngir daal di aar kaaraange askan wi ñoom état Sénégal jël nañ ko ba mat sëkk di leen ñaanal màggalub jàmm ñaan Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér mbokk yi lii moo gënoon fës tey ci xibaar yi di leen jox dig daje suba ak jàmm jërë ngeen jëf ci ànd bi.